Why in mumu Why? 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 Billahi sunne ken set na suma poche gisuma ci layta man ak sasa nana may may na xama ngeen bal sa dof dof lu bi way la dama kala nak ko ñeng layta bi xala dag ko ñengu billahi sa fune lay denc layta bay ko wax ni legi nanan legi nanan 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 legi da nga legi da nga commencer di metti non xam nga lo so dem ten ma da nga metti deug nga commencer di metti ay Hey, I have a breakdown. Hey, you know what? Go back to USA. Come from there just to attend the 10 match at Penchamii Hall. I hear that you guys like Singapore. Hold on a concert, man. Yeah. A Mosquito concert. Yeah. 10 match, you know? Yeah. Coste, Poste, Andana. Andana, yeah. I'm always there. Yeah. Oh, yeah, okay. Fofo bari yo yeah wow bul fate ko soro de